ñi suivi sur Kewel Info du nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp du nuyu sama sëriñ notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di ko ñaan yàlla gudd fan ak wér yàlla aar ko yàlla sàmm ko du nuyu kilifa diine yëpp di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom ñoo tawat yàlla na yàlla fëgg seen bopp ñu caabi féete ginnaaw yàlla neen yàlla génne ci barke Yonent bi tey nag ñu ngi fii ci écurie Grand Yoff ñoo seet si ki nga xam te ne moom mooy Zarko di ko nuyuwaat nag bu baax a baax ñu fas yéene waxtaan ak moom lamb bari na coow actualité dañ koy bàyyi wu nuyoog mbokki internet yi weer ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay fës di nuyu Sénégal di nuyu àdduna di nuyu Ndakaaru di nuyu Grand Yoff ensemble zone 7B di nuyu ñëpp di gën a santaat rek la population de Grand Yoff comme ni ma koy waxee chaque jour susu yi bambara yi njaago yi baynunke yi kooñaaj yi pël Fuuta yi séeréer yi ñag yi sax ñëpp ñu ngi leen di siyaar di leen nuyu ñi dëkk Grand Yoff zone 7B yëpp ak ñi dëkk Ndakaaru ñëpp di nuyu fukki penc yeeg ñaari di nuyu waa Cëddeem Nguy Salaan yàq jëf ngot di nuyu ñëpp penc Ndakaaru yëpp ñu ngi leen di nuyu di nuyu zone 4 aussi zone A waa Liberté 6 cëppal ñëpp ñu ngi nuyu ñëpp di kontaan ci ñëpp quoi. tey dañ leen di félicité gis nañ écurie Grand Yoff macha allah dekkiwaat na gis nañ ni yéen a ngi am ay combat di li nga xamante ni di am ay victoire professeur Mané barki dem def na li nga xamante ne moom mooy sorti ngeen jëm ci ki nga xamante ne moom mooy Nandi Fall waxuñu ak yow ñu gis ni yow tamit def nga sorti bu extraordinaire tey écurie Grand Yoff mbooloo ko ni nga koy waxee lan mooy seen doole. waaw seen doole mooy Zarko Zarko mooy seen doole parce que man du ma ànd ak samay rax ba pare ay détails yi ñàkk fayda di ci am. man dama logique quoi man dama direct. yéen loolu la ma yàlla def moo tax xam rek ñoom ñu xam loolu ci man du ma hypocrite quoi du ma ànd ak nit ci ànd naa fekk wala ngay mere ma sàmba wala ma demba. ok dañ koy defar mu baax. ñu nekk ci jàmm ñun ñëpp ku ci nekk jàppee sa bopp comme sa morom. xam nga di leen wan loolu di leen wan ne loolu mooy sport ñoom aussi ñu nangu loolu moo tax ñu neex a àndal moo tax bi ñu ñëwee ba léegi gisoo résultat yi ñuy def ñoom aussi parce que ñoom dañuy xool ci man bu Zarko defee résultat dañuy bëgg def résultat par force parce que Grand Yoff lañ dëkk dañuy bëgg wane seen bopp moo tax Zarko mooy seen doole quoi. Zarko mooy seen doole. nga jóge ci bés boo xamante ni dañ la ci doon xaar comme d'habitude ñu gis da ngaa may say rakk chance nekk si ay dynamique de victoire yu garaaw. nga jël Gris Bordeaux coow li bari mais ñu gis ni Zarko chute bi nga daanee Gris Bordeaux sax da nga am benn chute boobu wonoon ma lay reetaan mais dafa mel ni chute boobu noonu moom nga daanee Gris Bordeaux loolu lan la parce que maa ngi ko doon wax ne lii wonoon na ma. yow talonné la mooy talonné ñëpp ne woon naa leen Gris dama koy talonné dafa leer parce que ñun ay footballeur lañu. moo tax xam nga gars yi des fois dañuy football ak ñoom xam nga ay contrôle ay passe ay xam nga ay appel contre appel. ay contrôle orienté lépp dañ leen koy def ñoom seen yaram mënul loolu quoi dafa leer dafa dëgër ay pata lañu. mais da nga bëree Gris Bordeaux ñu dégg ki nga xam te ne moom mooy Maodo dégg nañ lu mu wax que ni dafa feebaroon est-ce que tamit feebar boobu yow amoon nga ci écho. waaw mais man je me dis loolu waxu ku ñàkk la rek parce que gémmiñ gu toj moom lu ne lay wax mais xanaa Gris yabeewul waa Fass ñu jox ko combat avant 5 mois avant. nga dem ne yaa ngi préparé wu ñëw ba jour yi ñu naan da nga feebar waaw loolu buñ ne dafa am blessure mu bëreeg moom d'accord man dama am blessure te dama bëreeg moom comprendre nga comme yeneen ni ko mbëri di defee loolu jarul sax Maodo di génn di ko wax Maodo li ko waroon en tant que sportif mooy génn maanaam félicité ma encouragé Gris après xam nga Gris continuer yoonam Zarko continuer yoonam parce que moom mi ngi ci làmb ba tey quoi du n'importe qui. mais côté préparation bi nan la demee woon est-ce que ni nga daan préparé booy yi noonu nga préparé Gris Bordeaux. non bokkul man Gris bi may bëre ak moom dama jël poids man du ma egg maanaam man 100 kilos rek nice quoi mais man ak Gris dem naa ba 120 kilos mais muscle quoi. muscle mais préparer Gris Bordeaux yomb na le fait que Fass coow li est-ce que tey engouement boobu yow. non yow préparer yaaw jaal sax yombul. man moom su ma préparé amul du adversaire bi laay préparé man sama bopp laay préparé man naar bi sifflé rek bu waar bi sifflé rek man pare naa. nga def benn performance bu extraordinaire li nga def yombul daan Gris Bordeaux ba tey coow li bari coow li ni mu baree que ni Zarko instant bi combat royal sax war na ko mais da nga bëre daan sa combat ak Eumeu Sène ñu ko doon publicité mais combat boobu coow li fu mu jógee ndax Zarko Eumeu Sène ñëpp nangu loolu combat boobu. waaw mais mooy li may wax de avant bi may ñëw rek Zarko mooy làmb
ndax yow boo tàggatee nit ba mu nekk roi des arènes ngeen dara dootu la jaaxal muy Modou Lo ñu ànd ba mu nekk roi des arènes kon ñun dara mënuñu jaaxal ci làmb te loolu aussi tamit xam nga gars yi ñoo ko gisee que ni leneen la rek mais suñu ay rax la ñu xaalal yoon parce que ñoom aussi képp ñi ma daan ñëpp man buñ ma soxlawaatee dinañ jaar ci booy yi ku ci mel ni Njool Waalo ñoom Nandi Fall ñoom Saliou Mané ñoom Bari ñoom Boy Graef foofu yëpp ñoom am nañ chemin yu bëri yu ñu war a def. mais bëri ak Eumeu Sène ak fi mu toll instant bii ci làmb coow li bari ci moom Eumeu Sène coow li bari na ci moom ak fi mu toll ci làmb mais instant boobu noonu le fait que booy yëpp Eumeu Sène daf leen a mën nañoo wax ni da leen a arrêté mooy ci bëreem ci léppam mais est-ce que tey dégg loolu dina yomb. non mais yow Zarko ngay waxal de ñun jaaxaluñ ma. ñooñu jaaxaluñ ma de yow ñooñu jaaxaluñ ma. man du Eumeu Sène du keneen ci ñoom ku ma jaaxal. mais attan nga Eumeu Sène engouement. waaw yow doomu bàyyi kon dinaa ko laaj. mooy loolu c'est le cadet de mes soucis. Eumeu Sène. c'est le cadet de mes soucis. yow dañu waroon jox ñaari avance yooyu yëpp nga xool. yow est-ce que avance Eumeu Sène attan nga ko. waaw dëgg man lañ ma waroon jox ñaari avance yooyu yëpp. bu ñu ko joxee. waaw yow kon fii laa ñëw collecter def fi salle bu ngande. mbëri di fi entraîner. d'accord na nga dof. mais dañu def publicité sa combat ak Eumeu Sène ñu jékki-jékki Zarko am benn langage bu mu defaat muy ñu jékki-jékki sa combat ak Sa Thiès coow li bari ñu ne Zarko dafa waxaale ak Eumeu Sène ba pare tegg fa dem waxaat Sa Thiès sa combat ak Sa Thiès da nga mësoon a gëm ni combat boobu day taxaw. yow man Njool Waalo sax damay waxaale combat am. Njool kii dégguma de tey waroon nañ ma fay pour mu bëre moom nga xool kon nga xam ne maay ceddo da koy jël force te dama koy jël. mais liñ ne da nga xeeb avance bi ñu jox liñ la proposé. sa combat ak Eumeu Sène non man du ma xeeb avance de man dama xam sama njëg. d'accord du ma xeex benn avance parce que li ma war dafa bari. man li ma war ci grand dafa bari. kon du ma xeeb dara mais dama xam sama njëg. d'accord 100 millions yi ñuy wax nan nga koy déggee yow yaa laaj 100 millions wala Eumeu Sène. non 100 millions dafa tuuti sax ci Zarko yow. 100 millions loolu day xaalis 100 millions loo si mun def. bari na. lan wax ma mais kese 100 millions amagoo ko exemple yow loo si mun a def. mais amagoo ko. non mais moo tax man la man fayaguñ ma dara. d'accord man je rêve ñu fay ma ay milliards. d'accord mais ñu ne jiixi jaaxa dafa commencé am Sa Thiès fi mu toll bëreeg yow dar la Zarko ñu ne pour ma jël Sa Thiès doo bàyyi di wax ay bëreeg yow dar la nga naan ji yow. loolu ma daan. daanu ma daf ma gagné. daanu ma. mais lan mooy différence mbër boo ko daanee da ngay daan ba mu jaaxaan. comme ni ma def Gris Bordeaux man 4 appels la ma gagné. mais daan la dama ma gagné déggoo ma la dama ma gagné mais daanu ma. mais revanche boobu noonu jàpp nga ni dina yomb yàgg Sa Thiès ndax Sa Thiès yow loolu yoonu kenn nekku ci. ngeen la dugalu ma ci kenn. combat bi dugaloo ci kenn. non xajalu ma ci ma sàmm nii ma dem sama baaraam meew góos bi sax xajalu ma ko ci. da nga jàpp ni combat bi sa combat. yow loolu personnel la sama vie privée la. règlement de compte du règlement de compte ndax moom attanul sama safara. mais dégg nañ ko dama la man njaago laa. mais moom nee doo ko daan déggoo ma de man njaago laa la wax. mais moom nee doo ko daan. yow déggoo ma de. déggoo li may wax ba tey de dama la man njaago laa. waaw moom njaago ku ko noq tey bu subaa mu noq la. Sa Thiès la ti la sax. non xam nga lu mu doon Sa Thiès kii la soose la. man sama bopp laa xam de. Sa Thiès soose la. déggoo ma de mbandi kooni. déggoo ma dama la. abuguma njago ji ko fuur. moom man ka Casamance bee yi xaw ma nan ak. dama la Casamance ak Guinée Conakry dama la. moom dama la moom. bés bu dof loo seytaane jaay ko bu mu jël sama avance. dof di nga xam ni na semba si asina loole. mais moom jël na avance bi ndax dañ ne si yow la tagee. dama la na semba si asina loole. mais kon affaire bi tagewul ci yow. yow na taxaw rek. tagewul ci yow man. waaw. ñu ne yaay xel ñaar ma jël Eumeu Sène. yow boobu buñ ma ci fayoon 15 sax jël naa ko na nga dof. mais kon lan moo tax ñu ne combat bi taxaw na te taxaw. man jëloon naa ko bu yàgg waa Garaaf ñoo ko bëggul. d'accord ma dem delloo ko parce que Sénégal ñëpp Eumeu Sène la ñu bëgg. d'accord nee nañ ma yow géemal ñu Eumeu Sène ba pare. mais combat boobu tóor dama la koy wax ci espagnol. hermano te voy a decir una cosa que te lo mete en tu cabeza tío te digo. Este combate lo vamos a jugar. ¿Quieres o no quieres? Lo vamos a jugar. Te lo juro por Dios y te voy a machacar. ¿Que me entiendes? mais combat boobu tôt ou tard dina taxaw. tôt ou tard dina taxaw mais tey Sa Thiès la fekk moom mu gañale est-ce que gagnant bi tamit ba tey du nekk si moom. non kooku jeex na. jeex na man du ma yow man góor du ma gañe ñaari yoon. mais yaa ngi xaar Eumeu Sène. déggoo ma de non maa ngi koy xaar. moom da koy jël moom xam naa ne da koy jël.
Eumeu moom bul xalaat sax da koy jël. mais lan moo tax nga bañ avance boobu nga ne waa yow bañoo ko mais waa Grand Yoff ñoo ko bañ. non waa Grand Yoff ñoo bëgg combat ak Eumeu Sène parce que Eumeu Sène quoi qu'on puisse dire nekk na sportif boo xamante ni bu ñu jox cër. bu ñu respecté bu ñu estimé tamit. kon ñun ñu bëre ak moom daf ñuy neex quoi. mais est-ce que jàppoo ni Sa Thiès dafa saf ak fi mu jógee. non yow yow doo dégg yow lu ma la wax. yow sa wala sa nopp bu nopp bi dafa fàtte wala li la njool waala yëgati moo tax sa xel mi dem. dama ne la loolu combat boobu dugalu ma si ma sàmba nii ma demba. personnel la. kooku bu ñu màggetee sax. ba bàyyi làmb bu ñu tasee jàkk bu ñu tasee dañuy xeex. d'accord. bala ñu tàggoo bu dul tàqali ko le 16 février Franc Ama Baldé coow li bari na Modou Lo def na ci sorte mais nan nga gisee combat boobu yow moom ruubekat nga moo tax ñuy ruubee moom. man nag naa la xamal leen de. làmb jooju man combat nande bi moo ma si intéressé de. ay Franc Ama Baldé yi seen problème la de. mais nan nga gisee combat boobu. non ñoo xam nu leen neex lañ ko gérer man Grand Yoff rek ñoom seen problème la ñoom. nañ jàll ne la que le meilleur gagne. mais nan nga gisee ma de lijjantiwu ma leen man sama athlète laa lijjanti. làmb bi ñoom seen problème la. ñun dañ ci am bés muy Grand Yoff ñun man ci xew bi looloo ma ci ñor man. muy Nandi Fall di ko ñaanal ndam lu sedd guy mu indil ñu ko fii comme ni ko Salim Mané indee. comme ni ko Zarko indee comme ni ko Bari indee comme ni ko booy Grand Yoff yëpp di indee. man loolu moo ma si ñor quoi. keroog da nga daan ne da ngay bëre combat roi des arènes te Modou Lo sa xarit la loolu da ngay mbalak wala da nga jàpp ni tamit yéen ñaar combat. waaw mais loolu nu mu nekkee mbalak yow Modou Lo bu ko neexee seede yàlla d'ici 1 an mun na bàyyi bëre mu def jumelage mu invité ma ñëw bëre daan ko après indi ko fii. mais yow kenn xamul Zarko fu mu toll Zarko bu la neexee ne doo bëre ak moom bu la neexee nga ne yéen ñaar. mais jumelage foo la. jumelage foo la mooy buy bàyyi la du ko fooyee écurie boobu. non man la koy fool par force. loolu la wax parce que man maa ko fa liggéey. maa ko fa am. cant ak ngërëm ñeel na rek. Chiar bégee di ñaan yàlla Sénégal yàlla na gën ci àddina Grand Yoff yàlla na gën ci réew yëpp. fii seen love.